alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla bu baax, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax allahuma salli wa sallim ala muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. mbokki jullit yi ñu ngi dénkaat sunu bopp di leen dénk ragal yàlla ci def lim nu digal ak bàyyi lim nu tere, ca nam nu ko digalee ak nam nu ko teree. ginnaaw loolu mbokki jullit yi ñu ngi dellu siwaat ci fiñ taxawoon ca sunu xutba bee wees, te mooy ay taxaw seetlu yoo xam ni am nañ ko ci saar woowee di suuratu namli, di ñaar fukki taxawaay. ñu joyaloon fukk ya ca bee wees, yàlla may nu fekkewaat aljuma fas yéene ñaan ko tawfiq ci joyalaat yeneen fukk ya des. alhamdulillahi ala dalik. mbokk jullit yi, taxawaayu fukkeel ba ak benn mooy war na ci kilifa mu am lu ñu tudde xusnul bayaani wal iqnaa, mu am mën a wax ak leeral ak mën a maanaam convaincre ñi mu jiite. ndax buur bu mu sukkandiku rekk ci doole ba lu mu bëgg a def rekk ni dinaa ko def, déedéet. waaye na fexe ña muy defal te mooy ña nga xam ne ñoom la yilif la muy def convaincre leen. moo tax Balqiis bi ma waxtaanee ñi mu war a waxtaanal ku nekk jox ko xalaat, dafa daal di dogu ci lu wuuteeg lu baree bari ca ña wax la ñu wax, waaye nag mu fexe ba convaincre leen, wax leen wax joo xam ni ñépp lay convaincre. mu ni innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu aizzata ahliha adilla. yàlla ne ko wa kadalika yafaluun. mu ni man day boo gisee jiitalu ma xeex, buur yi saa yi suñu duggee ci dëkk danañ yàq dëkk ba, danañ ko écraser, te danañ jël noble ya soppi leen def leen ay jaam. yàlla dëggal waxam ni wa kadhalika yafaluun. aha kay noonee la buur yi di def. muy stratégique boo xam ni bu am solo la ci bañ a xëcc ci aw ay ako xeex ci sa biir dëkk. ndax xeex saa yi suñ ko toxalee ci dëkk rek lor dina am, loru dina am. kon loolu dañ koy jànge ci saar yi, te mooy li nga xamante ni moo di xusnul bayaani wal iqnaa. nit ki su la yàlla mayee nga jiite, faw nga mën a convaincre nag ñi nga jiite, nga bañ a demee doole rek. ndax loolu dafay am nag fu muy yem foo xam ni su fa àggee dootuñu la may na nga continuer di doxe doole. moo tax ngay doxee di fexe convaincre ñi ngay jiite lu am solo la. alwaqfatu athaniya achar ba ca topp mooy daf'ul aduwi bi tariqatin silmiya muqaddamatun ala almuwajaha bisilaax. maanaam su ab noon ñëwee ba nga dal ci sa kaw, nga delloo ko ci delluwaan woo xamante ne bakken du rot, deret du tuuru. yoon woowu moom la ñu war a njëkkee ci gàddu rek ay ngànnaay fab ko ngir jàmmarloo. moo tax Balqiis wax joo xam ni wax ju xóot la, di politique boo xamante ne bu sew lool la, te mooy wax jim ni wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa nadiratun bi ma yarji'u almursaluun. ñaari mbir am na ci. mbir mu njëkk mi mooy fexe ba bal du tàkk, deret du tuuru, bakken du rot. moo tax mu ni maa ngi leen di yónnee ay hadiya, maa ngi leen di yónnee ay cadeau ba xam lu ñuy def. suñu nangoo cadeau yi kon jàmm daal di am sama digg ak ñoom, xeex du am, ku ne continuer yor sa nguur. waaye ñaareel bi it biñ ci làmb mooy nan xool ba xam moom li muy woote dëgg la ci moom wala déet. ndax moom li mu wax mooy ñëw leen fekk si ma doon ay jullit,
wa innahu min sulaymana wa innahu bismillahi arrahmani arrahimi alla taalu alayya wa'tuni muslimin. ginnaaw nag moom affaire diina lay woote, nan xool ba xam loolu dëgg la ci moom wala déet, nan ko yónnee alal. su nangoo alal ji rek ñu ni xam ni kon kii moom day laxasoo diina ji rek, waaye day wër di wut ci nit ñi alal, bu boobaa moom lu mu nu jaayee dan ko mën a jënd. waaye su ko jëlut nag ñu xam ne kii yàlla lay wooteel. kon ñaari jàngat yooyu yëpp mu ngi ci biir aaya boobu. wax fa bi ci topp, li nga xam ni war na ci kii woote jëme ci yàlla, ci mu nekk ku yewwu ku xam li xew, ngir bañ a rot ci fiirug way pexe yi, ci fiirug way pexe yi. ndax ki nga xam ne mooy woote jëme ci yàlla, ñu bari dañuy jàpp ni day waxee rek selon ni mu ko arrangé, day waxee rek selon fi mu ko arrangé, waaye day wax rek ci selon ñi mu ko arrangé, waaye waxut lu yàlla wax. su ko defee ay nit ñu bari dinañ jóg pour piéger la, pour nga waxal leen ñoom it lu baax ci ñoom. moo tax Balqiis bi mu jëlee kado yooyu yónnee ko yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, Suleymaan dafa am lu mu ci jànge. falamma jaa Suleymaana qaala atumidduunani bi maal fama aataani allahu xayrun mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxuun. da nga xamante ne dikkee ne Suleymaan loolee ñu ko yónnee daf leen ne man ngeen di jéem a corrompre nag ci xaalis, ci alal. maa ngi leen di woo ci yàlla, wa'tuuni muslimiin, ngeen soppee tuub ga di ma jéem a jox alal. fama aataani allahu xayrun mimma aataakum, lii ma yàlla jox moo gën alal, soxlawuma seen alal. bal antum bi hadiyatikum tafraxuun, te it li ngeen joxe it defew leen ko te yàlla tax, waaye dañ ko def mu di ak fiir ak di ca sigare ak di ca detteel boromi xam-xam ak borom diine. la sakka ni loolu moom noonu rek la waroon a demee, ndax ba nangu woon hadiya joojee ñu di ko jox te mooy corruption la. amaa bu fekkente ne hadiya rek ñu jox la ko noonu amul benn problème, mais ci contexte bi mu ko joxee da koo tudde hadiya, daf koo tudde cadeau, mais du cadeau, loolu corruption la. moo tax mu ni ko li ngeen ma jox day da ngeen ma koo jox ngir ba ëllëgee ngeen di wax ni moom day su dee wax diine it ak di sonal nit ñi, booba xaalis daa dikkul rek, wala nangam daa dikkul rek, wala ay privilège daa ñëwul rek. waaye bu xasee ñëw dootoo dégg kàddoom. te malheureusement ñu bare tàbbi nañ ci maanaam kaaf googu nga xam ne mooy di ndëgg sarax yi nga xamante ni way fitnalkat yi, wootekat yi yàlla yi ñu ngi leen koy fitnal. ndax ñu bare dañ jàpp nit ñi sincèruñ ci li ñuy wax. ku ciy wax rek ku ñu dégg, ku ñu bëgg ñu dégg la. ku ciy wax rek ku bëgg ñu cër la, waaye kuñ ci dégg am kàddu ñu cër la, sa kàddu jeex na foofa la yem. ndax ñi nga xam ne ñooy dund ci àdduna bëgguñu ku leen yàqal seen àdduna. kon nu ñu mën a fexe ba gàllankoor kii wax ne lii la yàlla bëgg, lii la yàlla bañ, danañ ko def. bokk na ci buntu yooyu mooy buntu corruption. moo tax mu ni ko fa ma aataani allahu xayrun mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxuun. li ma yàlla jox moo gën fuuf lii ngeen may xëllantoo, te lii da ngeen koy def rek ngir di ci sigare ëllëg ak di ñu ci santaas. dellul ak moom. taxawaayu fukkeel bi ak ñeent mbokki jullit yi mooy war na ci kilifa gu nekk mu xupp, mu artu balaa mooy yëkkati ay sanction nag di ko teg kenn. bi maanaam sanction yi ngay jël di ko tëral du pour fitnaal ay nit, waaye rek ku nekk gis rek ni ab yara nga nee tege ku jàdd mu tegu ci sa kaw. ba tax na ku jàdd dafa am ay procédures yu gudd yu ñu war a jaar ak moom balaa sanction yi di ñëw. moo tax Suleymaan alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko defee loolu te mu xam ni dañ koy piéger, ndax moom li mu leen di woo ak ñoom li ñu ko wuy si du benn, ci yàlla la leen woo ñuy indi ay alal di joxe. waaye ànd ak loolu yëpp daf leen a joxaat beneen chance, te mooy ni irji' ilayhim fa la natiyannahum bi junudin laa qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha adillatan wa hum saaxiruun. dellul ca ñoom, delluwaatal ak sa cadeau, delluwaatal ak sa alal, nga xamal leen ni liñ leen wax buñ ko nanguwut danañ leen song nag. bu boobaa mënuñoo nag mucc ci ñoom, dinañ leen dikkee ci armée boo xam ni mënuñu koo dékku, te dinañ leen génne seen dëkk boobee ñu torox ginnaaw bañ nekkee ay kilifa.
kon bu neexoon Suleymaan mu daldi ni yow moom doo dellu ginnaaw nu ngi leen di wax lii ngeen di ñu tontu ca lële yow moom dootoo dellu yow daldi jóg dal ci kawam waaye déedéet daf koo joxaat beneen sens ci ne ko dellul nag nga xamal leen ni leen suñu nangu wut a wuy si li ma leen di woo kon mënatuma éviter nag pour daje ak ñoom kon kilifa noonu lay def mooy da ngay jiital artu di wax ndax xul munta ñàkk ci kër dañuy wax ni góor gu baax ga daf doon wax ni ñetti xul yi bu jógee ci àdduna tukki xuluk kaw asamaan xuluk cin ak xuluk borom kër mu ni xuluk asamaan mooy dënnu gi muy dënnu su dënnu amatul woon ci kaw asamaan taw amut léegi àdduna tukki waaye bu cin xulul ci kër mooy bax kër gu cin baxut léegi googu kër daal di gent mu ni waaye xuluk nag kilifa kër borom kër day nangoo bari wax bul bañ mukk kenn di leen melal ci bari wax borom kër bokk na ci ay melokaanam dafa war a bari ay wax ndax li ñuy def te du noonu da ko war di wax rek bu nit ñi defee junni yoon mu wax junni yoon yu teg benn noonu nii la borom kër di mel bokk jullit yi fukkeel ba ak juróom mooy danañ jàng ci aayaat yooyu mooy ak yamale ci lu ñëpp bokk lu xamante ni ñëpp a ko bokk ñi ko man bari soo ñëwee yamaleel ñëpp ku gën a remplir condition yi nga xamante ni moom la ñu teg kooka moo koy jël loolu ñu ngi koy jàng ci waxi Suleymaan jim ni qaala yaa ayyuha almalau ayyukum ya'tiini bi arshiha qabla an ya'tuuni muslimin bi nga xamante ni Suleymaan jël na décision nag ngir dajeeg Balqiis parce que mënatu ko éviter dafa ñëw def appel d'offre mooy ni yaa ayyuhal malau yéen nit ñi gis nga ayyuhal la wax ayyukum min alfaazul umum la kan ci yéen ya'tiini bi arshiha moo may indil gàngu naayam nga qabla an ya'tuuni muslimin avant ñuy dikk doon ay jullit pourtant su ko neexoon mu ni diw demal nga indil ma ko ndax ku ci nekk xam na li nga mane xam na sa compétence mais appel d'offre la def dafa wax ne yéen ñi ku ko ci man defal loolu nag muy politique bu set ci wàllu action publique yi nga xamante ni alalu mbooloo la yi nga xam ni mbooloo mépp ko àndandoo bokk lépp luñ cey def na ne am transparence boobee mooy nañu tàllal loxo ku man ñu jox la waaye ñu bañ di ber ay nit di leen jox doonte sax mënuñu kon loolu Suleymaan jàngale na ko fii te jàng nañ ko ci aay yooyu mooy kan ci yéen moo may indil gàngu naayam ga te kum ko ci yabaloon ci ñoom nga def ko waaye fukkeel ba ak juróom benn mbokk jullit yi war na ci ki nga xamante ni moo bëgg a jël liggéey bu mbooloo bokk mu boole ñaar yii compétence waaye mu am confiance it ci liñ ko dénk am ci éthique ak déontologie parce que mbooloo alalu mbooloo soxlawul man dong parce que ñi man bari na mais ñi wóor ñoo néew ñu wóor it mën naa am bari nañ waaye boo xefal ña man du ñu wóor ñu wóor du ñu man waaye bëgg na nit ki boole wóor ak man lañ koy sant moo tax ifrit bi nga xamante ni def nañ appel d'offre boobu qaala ifritu min al jinni ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyun amin maanaam fi ifrit di jinne ju mag maanaam di njuumal jinne mooy ifrit maradatun maaridun min maradati shayatin maanaam njuumal jinne la moo ni ko ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamik dinaa la ko indil lu jiitu ngay jóge fii ndax Suleymaan bu musaana xëy day toog ci jàkka ji di àtte ba jant bi tàng mu ko ba xëyee tàmbali di àtte bala ngaa jóge fi nga toog dinaa la indil séesam boobee te mooy maanaam gàngu naayam googee waaye nag wa inni alayhi la qawiyun amin mu ni man naa ko mooy am naa ko maanaam compétence bi waaye am naa wóor gi parce que tamit appel d'offre bu ñu koy def nit ñi dañuy fournir ay dossier mais waxuñu appel d'offre nga yëkkati sa loxo ni jox leen ma déedéet mais ana sa compétence yow kon dossier yi ngay fournir dañ cee war a wax ni lii ngeen may sant man naa ko moo tax ifrit bi mu ñëwee rek tàllal loxoom ni mën naa koo indi déedéet mais dafa confier dafa
fournir ay dossiers yu leer te mooy dinaa ko mën naa ko am naa kartan gi te am naa kóolute gi loolu kon loolu lañ soxla mais soxla wuñ rek koo xamante dañuy wax ne ku bëgg ñu jox la nga tàllal ne jox leen ma ñu la loo man nga daa xanaa ma jéem déedéet day fekk nga am man gi am xereñ gi ba pare am kóolute gi nag mbokk jullit yi taxawaayu bi ci topp mooy suñu tànnee walla bu ñu laajee ku mën a def duñu tànn bu boobaa nag ka gën a jige walla ka gën a doon mbokk walla ka nga xam ne moom la ay projet am mbaquus déedéet waaye dañuy tànn ka gën a mën mbir yi moo tax mu ne qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk am keneen ku jóg moom it déposé ay dossier am waaye tamit fournir waaye wax ay compétence am te mooy lan ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk dinaa la ko indil bala ngaa xef bay xeppi kon moom lañ gën moom moo gën a man mbir yi te moo ko gën a gaawle te loolu la ñu soxla ci marché public yi mooy ki ko gën a man te gën koo mën a def ci benn temps boo xamante ni du diire parce que ku ci nekk ci ñoom ñaar fournir na say dossier kii nee na ni mën naa ko am naa confiance bi te dinaa ko def waaye keneen ñëw nag faw ko ni ko mën naa ko mais maa ko gën a gaawle kooku la Souleymane tànn loolu dañ koy jànge ci marché public yi nga xam ni dañ koy def ay appel d'offre ki nga xam ni moo yor marché bi na fexe ba tànn ki nga xam ni moo gën a man liggéey bi te moo gën a néew ak njëg te moo ko gën a rafetle waaye léeg-léeg duñ ko def kañ koy jox mooy koo xam ni ñaare dina am mbaquus di nga am benn pourcentage boo xamante ni yow miy joxe marché bi di nga ko ci am moo xam 10% la moo xam 20% la même boo remplirul conditions yi nga xamante ni moom la ñu joxe marché bi mais yow yaa gën a am mbaquus yow lañ koy jox moo tax loolu lu muy def dafay répercuté wu waat ci li nga xamante ni mooy liggéey bi ay bâtiment ñuy tabax mu war a dund 30 ans bu amee 50 ans tàmbalee di fissure bu amee fukki at tàmbalee daanu ay tali yoo xam dañ koy defar mu war a am garantie 20 ans su demee ñaari at ñetti at tàmbalee toj tàmbalee yàqu c'est parce que ba ñu defee appel d'offre nit ñi joxe seeni dossier tànnuñu ko gën a man gën koo gaawle waaye léeg-léeg dañuy tànn ki xam ni moo am mbaquus bi maanaam moo am benn pourcentage boo xamante ni mën na koo wàcc moom ci àqam jox la ko loolu moo tax lii am di am marché gré à gré yi mel ni tulle ak màlle loolu yëpp di saaw alalu askan wi ci àll bi bal di leen rey parce que bari na ci luy am ci tali bi ci ay accident d'accord oto yu bon bokk na ci ay chauffeur yu respecté wul code de la route bokk na ci waaye tamit ay tali yu baaxul bokk na ci te tali yu bon yooyu yëpp sooy xool garantie yi ñu waroon a am duñ ca àgg ñu yàqu lan moo ko waral c'est parce que jaaruñ ci norme yi nga xam ne moom lañ waroon a jaar moo tax Souleymane bi ñoom ñaar ñépp waxee li ñuy wax ba noppi ifrit la ko jox kii la ko jox alladi indahu ilmun min al kitab ki nga xam ne nee na ko bala ngaa xëppi ma indil la ko kon moo gën a gaaw te moo gën a néew li nga xamante ni moom moo di li muy laaj kon kilifa it buy jiite mbooloo seen alal jiñ bokk ñoom ñëpp du ko jël rek di saaw di jox ku ko neex waaye loolu dañ koy jànge ci maanaam dars bi fukkeel ba ak juróom-ñett mbokk yi dinañ jàng ci aayaat yooyu ñu jàngoon ñu ànd ak ñu baaxul dafay am jeexintal bu bon ci ki ànd ak moom bi maanaa ixtiyaaru soxba nit dafa war a tànn àndandoo wolof dafay wax ni wax ma sa xarit moo wax la sa àndandoo waaye yonentu wax na lu gën a jub loolu te gën koo baax te mooy almaru ala diini xalilihi fal yandur ayukum ahadukum man yu xaalil yàlla yonentu nee na nit ci yoonu xaritam lay nekk nee na kuy xaritoog nit na nga xool ka ngay xaritool loolu mu ngi feeñ ci verset 43 wa saddaha ma kaanat taabudu min dunillahi innaha kaanat min qawmin kafirin yàlla nee na Balqiis li ko teewoon a doon jullit mooy dafa nekkoon ci nit ñoo xam dañoo weddi yàlla kon nekk ci nit ñuy def lu bon day tax nit mën a def lu bon donte loolu du lay nag day tax nit mën a def lu bon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Aïcha radiyallahu anha
bi yonente bi di nettali ñi doon ñi jógoon ngir toj si kaaba gi mu ne yàlla daf leen di bàyyi ba ñu dugg ci aw xur mu alak leen ñoom ñépp mbooloo lañ muy dem yaa Aysa ne ko waaw ña ca àndoon nag xam ne ñoom ay surga rek lañ ca wala ñoo xam ne dañ leen luy rek luy seen yoon ci mbir ma yonente bi ne ko ñoom ñépp la yàlla di alagandoo waaye yàlla dana dekkal ku nekk ci yéeneem waaye moom mbir moom bu ñëwee moom faaw mu laal la su ngeen dekkee nag yàlla dekkal ku nekk ci yéeneem moo tax nit war a tànn àndandoo waaye war a tànn fi muy fréquenté ndax nit ki du fu nekk lay fréquenté mais du ku nekk lay fréquenté parce que tamit man nga caa jële la gën a néew mooy tuuma moom kat ñoo moo may ànd moom kat place bii lay fréquenté wu loolu rek dafa doon loo xam ni jullit bi la ko war a waggaral boppam ndax nit ñi teree nit muy wax ci derub jàmbur lu ñaaw ak di ñaaw njortu ci moom noonu la ñuy teree diggale nit ki ci boppam nag mu sàmm ab deram ba kenn du ñaaw njortu ci moom mais mënoo foolu di ko def loola neex ba noppi nag te nit ñi duñu wax ci yow loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ci moytundiku di may nit ñi lu ñuy wax ci yow képp koo dégg mën a man faalewu ma nit ñi na nit ñi wax kooku du ko mat parce que nit ñi bu ñu boo leen faalewul koy faale parce que yow nit nga koy faale keneen nit bu faalewul nit ku muy faale loolu du waxi dara nit dafa war a faale nit ñi dafa war a bàyyi xel li nit ñi di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa génn ci fi mu doon i'tikaafe fekk soxnaam Safiyatu bintu Huyayy moo ko seet si bi guddi gi soree lool mu génn di ko gunge ci guddi gi ci lëndëm gi bi mu génnee rek dajeeg ñaari saxaaba ci lëndëm gi ñoom it ñu bëgg a arrière def demi tour daw yonent bi daf leen a woo ni leen kaay leen bañ ñëw mun leen kii sama soxna la de ñu ne ko sang bi ñun kay duñu ñaaw njortu ci yow mu ne ah kay seytaane dafay daw ci nit comme ni deret di dawe ci moom te ma bañ ngeen njortu lu ñaaw ci man te njortu lu ñaaw ci yonent bi day alag nit ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu du wax moo wax loolu moo jëf loolu kon keneen ku dul moom danga ko war a jëf waaye mu wax teg ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ittaqa shubuhaat faqad istabraa li diinihi wa irdihi képp ko moytandiku ay lënt sàmm nga sa diine ak sa der waaye nit koo xam ne bis bu ne yaa ngi ci lu leerut faw yaa may nit ñi ñuy wax ci yow kon moo tax nit kii mën a war a moytandiku ñi muy àndal bu dee duñu ñu baax su demee ba daruura boole leen boo demee ba daruura boole leen bu daruura ja jeexee rek na ngeen tàqali ko daje ngeen foo xam ne yilifoo ko fa yilifu la fa te faw ngeen daje fa bu jeexee rek demal sa yoon bul jël numéro bul jéem a xam demal sa yoon bu dee it da ngaa toog sax ba fàtte wa imma yunsiyannaka shaytaanu ba'da dhikri wa imma yunsiyannaka shaytaanu fala taqud ba'da dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin soo ko fàttalikoo rek jugal dem bu ci am kersa loolu mooy sàmmal nit ki diineem mais moo koy sàmmal tamit li nga xam ne moo di ab deram parce que nit ki ginnaaw diineem amul lu gën a mag ab deram parce que sab der yow dong ajuwoo ci say mbokk yépp dañ cee aju say doom yépp dañ cee aju ku ci nekk boo sañoon duñ tudd sa mbokk di ko tudd ci lu ñaaw kon dootul yow mais say mbokk bàyyi leen xel mais dootul yow mais say doom ba keroog say sët sa der boobu nga xam ne yaa ko maye woon ci àll bi ñu di ko yàq dafay leen di topp ñoom te yow yaa leen ko teg moo tax nit ki war a sàmm diineem mais sàmm ab deram moo tax ñu jànge ci loola wa saddaha ma kaanat taabudu min dunillahi innaha kaanat min qawmin kafirin la ko teewoon a doon jullit mooy nekk gi mu nekkoon ci biir yéefar taxawaayu fukkeel bi ak juróom-ñeent mooy dafa war ci kilifa gi njiit lii muy wax ñi mu jiite mbir mu ni mu demee te bañ caa yokk dara c'est-à-dire bañ a incarner lu amul loolu ñu ngi koy jànge ci qiila lahaa duxuli sarx parce que bi mu dajeeg Souleymane daf koo tabaxal palais bu mag château bu rëy c'est parce que it noonee la ñuy jëflanteeg kilifa kenn du ko jàpp otage di jëflanteeg moom comme ni ngay jëflanteeg ki gën a tuuti ci moom déedéet ginnaaw moo nekkoon buur ba bi xeex amee ba Souleymane téye ko daf koo dem tabaxal ko château bu mag a mag a mag a mag ba pare ne ko nag demal nga dugg ci sa kër qiila lahaa duxuli sarxa ni ko demal nga dugg sa palais boobu fa lamma ra'athu ba mu ko gisee xasibathu lujjatan mu jàpp ne ay vague la
vaggi ndox wa kashafat an saaqayha mu tàmbali di wogu bëgg a xuus qaala innahu sarxun mumarradun min qawarir mu kaa déedéet lii du ay vaggi ndox waaye lii maanaam verre la bu ñu tabax ba mu mel nii mu mel loolu lu ñu cee jànge mooy booy def lan mbir ma na mu nekkee waxe ko noona bari na ku jël am marché tabax ko def ci 1 million taxaw nit ñi 20 millions laa ci def wala nga def ci 1 milliard taxaw ni 30 milliards laa ci def loolu du melokaanu kilifa kilifa boo jiitee nit ñi da nga leen ne jiite c'est parce que dañu laa wóolu soo defee dërëm neel dërëm la su fekkente ni përëm la neel përëm la su dee weñ gu ñuul la neel weñ gu ñuul la bu dee xànjar la neel xànjar la waaye defar xànjar ba noppi di wax nit ñi ni përëm maanaam or la loolu day wàcce sa dayoo ndax nit ñi buñ ko xamul tey dinañ ko xam suba te loolu nit ki kilifa wërta may mukk njabootam lu ñuy xamee ni ndekete moom kat du waxkatu dëgg Souleymane pourtant bu ko neexoon mu ne ko ah kay noonu kay yàllaa nu may loolu sunu man mooy defar ndox mu doon ab pale mënoon na loolu la gëm loolu mënoon na ko incarné ci boppam mais da koo teel a xamalal mbir mi ni ko déedéet du loolu nag innahu sarxun min mumarradun min qawarir maanaam lii nag verre la rek bu ñu defar waaye du ay vague du leneen mu teel koo xamal li mu def daal di noppal ñeneen ñi mbokki jullit di bi ci mujj mooy képp kuy jiite mbooloo képp ku ay nit topp rawatina ngay nitu diine ndax Souleymane ab yonent la woon d'accord buur la woon daan na jëfi politique yoo xam ni moom politique la comme niñ ko waxee yépp waaye nag bu loolu lépp jàllee nag yonent la woon bu yàlla yónni ngir mu génn nit ñi ci lëndëm dugal leen ci leer képp koo xam ne am nga pouvoir boobu nga nekk kilifa goo xamante ni kilifa diine nga sa objectif yow du tabaxi étage sa objectif du tabaxi tali sa objectif du mooy defaru dëkk ba mu ne nañ ñi waaye jël nit ñi yóbbu leen ci yàlla ndax Souleymane bi lépp jeexee ba mu dajeeg Balqiis ba mbir ma jeex Balqiis dafa mujj doon ab julit qaalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Souleymana lillahi rabbil alamin loolu moo doon objectif bu mag bi Balqiis dafa wax ne man kan ndeke damaa tooñoon waaye man day nangu naa sama tooñ yow sama borom jébbalu naa ànd ak Souleymane néew ko jébbalu naa ci Souleymane de waaye dana jébbalu naa ànd ak Souleymane ci yàlla rabbul alamin loolu mooy objectif kilifa ak diine saa yi soo xamante nit ñi dañoo bàbbee ko topp la topp ñu la ndax sa jëmm yow ndax jëmm joo am keneen ku la gën a rafet am na ko topp ñu la ngir leen waaye dañaa topp nga diine ju yaakaar ci yow kon diine jooju fexeel ba booy tàqalikook nit ñi wala nit ñi di tàqalikook yow ngeen atteindre seen objectif te objectif bi mooy lan mooy ñëpp doon ay jullit ndax Souleymane alayhi salaatu wasalaam avant muy tàqalikook Balqiis moom nee na tuubal naa yàlla waaye nag nekk ci kippaaru nitu diine dund fa at yu dul jeex 2 fukki at 4 fukki at juróom fukki at soo noppee ñu di lay jàngal nooy jàppe yow mënoo xam nooy jullee mënoo xam kuy sa borom sàggan nga yow waaye ki la yoroon ci keppaaram at yooyu yëpp sàggan na te di ngeen am rendez-vous yéen ñaar ci seen kanamu borom boo xam ne faw ngeen lijjanti ko ndax rëy moom ak mag moom fii ci kaw suuf la waaye fa yàlla ñépp ay jaam lañu ka ñu gën a fonk nun ak ki gën a suufe ci ñun ñépp turu jaam la ñuy indi ñépp ñoo bokk ñu leen di yàlla subhanahu wa taala di àttee barakallahu li wa lakum fi alquran alkarim wa nafa'ana allah wa iyyakum bima sarafa fihi min al ayat wa dhikr al hakim allahumma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم على نبيك المصطفى وحبيبك المتبى نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله